mbokk yi ñuy déglu te di ñu seetaan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bii jàkkaarloo ak jëmm yu sell yi ci waxtu bi ci pàkk bi di Ngaabu image la boo xamee ni jërul wax xel yépp dinañu dem ci liñ dëgmal li ñu dëgmal nag di bis bu rëy bis bu màgg bisub alquran di ndigal loo xamee ni dafa bàyyi koo wan ci Cheikh Mouhamad al Fadal ñëw ci jëwriñam ja murit saadix ba kenn ci góor yàlla yi nga xamee ni l'histoire mënatu la fàttali seeni tur muy Serigne Cheikh Lo Ngaabu yàlla nañ ko yàlla fayal muy màggal ñibbisig Serigne Touba Xaadimu Rasul di ñaar fukki fan ci aw kori bis boobu nag ren ñu koy woote ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit ne ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram jaar ci Serigne Mamor Anta Sali Mbacké xalifa Serigne Massamba Mbacké Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Falilou Mbacké ak Serigne Moustapha Lo xalifa Serigne Ibrahima Lo ak mboolem njabootu Serigne Ibrahima Lo gépp Serigne Fallou Lo Kolobane moom xalifa Serigne Cheikh Lo Ngaabu toog nii ngeen jàkkaarloo ak moom mu feggoo ak rakam feggoo ak jëwriñu kër gi Serigne Cheikhouna Lo ñëpp xam taxawaayam ci ati diine yi ñu fas yéene yëkkati kàddu yu woote nag ak soññee ci turu Serigne Fallou Lo xalifa Serigne Cheikh Lo Ngaabu Serigne Fallou Lo Kolobane jëmale ko ci bis boobu ren mu war a doon gaawu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril 2025 yemoo ak ñaar fukki fan ci aw kori fii ci Ngaabu muy bis boo xamee ni li Serigne Cheikh Lo Ngaabu daan wax ki may woo mooy ko am aajo ki may woo mooy ko am tawat ki may woo mooy ki am soxla aajo bu fi doomu aadama andi mu saafarawu ndax Serigne Falilou Mbacké loolu la ko ci deexalan ñu fas yéenee jébbal kàddu gi nag jëwriñu kër gi Serigne bi yëkkati kàddoom ak léppam teg ko ci loxoom mu ànd ko ak rakam ñoom ñëpp ñu teew mooy Serigne Cheikhouna Lo bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Donga Ndiaye kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Cheikhouna Lo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci tuuru Serigne Alhaaji Fadilu Lo di xalifatu Serigne Cheikh Lo Ngaabu di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi lool ànd ak wér Serigne Mamor Anta Sali Mbacké di xalifa Cheikh Massamba yàgg fi lool te wér ak ci seen ndigal Serigne Abo Mbacké albaraka di xalifatu Cheikh Mamadou Fadil yàlla na ko fi yàlla yàggal te mu ànd ak wér Serigne Moustapha Lo di xalifatu Cheikh Ibrahima Lo ak Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu ak Baye Serigne Mbacké Lo Serigne Fallou mi ngi leen di nuyu ci seen ndigal moom ak ay rakam di sunuy mag ak ñi nga xam ne samay rakk lañu nu daje fii ak bokki taalibe yi ñëpp mënuñu fee teewandoo waaye am na rek ñu leen fi teewal moom ak ay rakkam ak ay doomam te buñ ci tuddee waa kër Serigne Cheikh Mbacké Lo mi doonoon xalifa Serigne Cheikh Lo Ngaabu te màggal gii la ca gën a lëw lépp ñaan la daan doon waaye la ca ëpp doon ñaanal ko suñu borom yeesal ci moom njéggal ak yërmande moom ak ñam fa fekk ak ña ko fay fekk ñëpp te teg loxo ci njaboot gi te Serigne Khalil Lo mag ca ba ñu man di ko mottalil ay yéeneem ak di ko ñaanal moo leen di yëgal màggal gi nga xam ne bis la bu ñaar fukki fan ci weeru kori ni ko Serigne Mor Talla waxe muy ñibbisig Serigne Touba ci géej gi Serigne bi ñaanoon ci wala xadd karam naa xasida googu ci biir danañ fa fekk muy wax ne ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana na nga def sama dellu gii may dellu ca sama waa kër mu doon ak texe te it bu ëllëgee
ca bis ba ñuy boole nit ñi di leen waññantey weex-weex bu ñu fa am dara lu ñuy tiit wala luy nuru safaan wala sawara. mu di ci woo nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk gox gi ka ca jiitu nga xam ne ci circonscription am ci la Ngabou Deye nekk. Touba moo yilif lépp waaye Ahmadou Demba Diouf muy commune Dala Ngabou ak commune Touba te Serigne Abdoul Ahad Ka jiite ko ñu ngi ko ciy woo. commune Mbacke Bawal Serigne Gallo Ba di maire Mbacke moom it ñu ngi ko ci woo. Serigne bi mi ngi woo Cheikh Bara Gueye di maire Daaru Nayim di woo Serigne Bada Seck di maire Taïba Cekkeen waaye ak loolu yépp nag ki nga xam ne moom la yàlla teg réew mi ci loxoom muy le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi ko koy yëgal ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mbooleem waa gouvernement bi yépp waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci région bi muy gouverneur de la région ak préfet département wu Mbacké ak sous-préfet bi ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo yor kaaraange gendarmerie police sapeur pompier eaux et forêts ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ŋànk doxalin woowu ci biir administration territoriale di leen ci ñaanal di leen di séentu ca nañ ko daan defee ci at mu nekk ca yéen ca daan am ci ay taxawaay. muy bis boo xam ne nag nii lay tëddee programme ba muy bu ñu xëyee kaamili alxuraan yi te Baye Serigne Mbacke Lo ngin ngi neew moom Cheikh Ibrahima Lo moo koy jiite bu ñu demee ba ginnaaw gee mu am waxtaanu diine waxtaan woo xam ne soññante lay doon waxtaan woo xam ne li nu boole te bàyyi nu fi moom lay doon bu ñu ca noppee Serigne Fallou Ndiaye mooy fanaane guddi gi di woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te bu ñu ci tuddee ñi nga xam ne ñoo doon membre fondateur yi muy daayiratu salaam te soxna Muslimatu Mbàkke àndoon ko ak Serigne Abdul Karim Lo moom Cheikh Ibrahima Lo ñu daan ko taxawe te moom moo koy ubbi ndax at mu jot bu weeru korite gi amee fukki fan ci la koy jébbale mook ñum koy àndal noonu la ko defale sëriñ bi daan ko defale sëriñ Cheikh Mbacke Lo noonu it la ko yeesalaate ci sëriñ Fallou Lo mii di xalifab sëriñ Cheikh Lo buñ tuddee itam ci ndeyi daayira yi Kaolack sëriñ Xaadim Sall jiite ko ànd kook njabootuk Baye Ndaam Sall buñ leen tuddee rek dana mën a wéyaale ñëpp leneen li ci des sëriñ Donga dana ci ñëw njabootuk sëriñ Amsatu Lo te sëriñ Modou May Lo nekk ca bopp ba sëriñ Daam Amsatu moom sëriñ Cheikh Lo Amsatu ak mboolem njabootuk sëriñ Amsatu ak ñi fi nekk di seeni xulafa ñëpp waaye sëriñ Mouhamadou Lo xalifab sëriñ Mbay Lo moom itam buñ ko tuddee ak mboolem jëwriñ yi nekk ci ginnaawam yépp waaye it sëriñ Abdou Salaam Lo moom itam di ko ko fàttali te it fàttaliwu ko te dañ koo bokk kon nag lii mooy woote bi sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp te yéene leen aw yiw rek moom la ci def sëriñ Mor Talla ñëw na ci ndax moom ku feggoo woon ak sëriñ bi la am ci ay archive kon li ci des ñu ngi bàyyi sëriñ Ndongo mu dikk ci ak yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullah kon sëñ bi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam
ku xool jataay bii de sa xel war naa sori ci fu bare bari ndax jataay bii de bu masaana am kenn ku si nekk war naa xalaat ne am na lu xew am na fu mu amee am na fu muy xewe fan lay xewe mi ngi xewe fii dem Ngaabu ci kër sëñ Cheikh Lo Ngaabu. bis bi de bis bu màgg la woon dem ci sëriñ Cheikh Lo Ngaabu bis bu rëy la woon dem ci sëñ Cheikh Lo Ngaabu ba tax na dem bis bi saa bu masaani dikk sëñ bi daaw soxla dara daawut bëgg dara du bis bi àgg ci jàmm ak salaam ndax ki ko joxoon day dafa nekkoon xaritam di wóllëreem di léppam. kan mooy xar ba sëriñ Fallu Mbàkke daanaka wax seex sama moom loolu moom lu am la moom ndax dafa yàgg ak dem sëriñ Cheikh Lo moom sëriñ Fallu kon nag bis bi dikk na 2 fukki fan ci weeru kor yi lu sëriñ Cheikh Lo daa wax woowu ma ko am woowu ma ko wér woowu ma koo xam ne bii day yóotu dem te jotugut ku ñàkk lay woo ku wéri di lay woo ku bëgg a am te mënoo am kooku lay woo ndax bis bi àttan na ko ban la 2 fukki fan ci weeru koor gi bis bi sëñ bi Tuubaa dem jóge woon ci géej gi ne maa leen deselu tën ma aña ngoog boo xam ne bii kenn ku ci nekk xaj na ci ku dikk da ngay lekk ba suur dem ubaat bu sa morom dikk lekk ba suur dem bis bi nag moom sëñ Cheikh Lo Ngaabu moo ko daan màggal ànd ak ay rakkam ak i doomam ak i taalibeem ak i wóllëreem ak i am di jàmm di ko ànd nag ak waa tund wépp bawul kenn ba nga xam ne bii sëñ bi dem wàcc na sëriñ Cheikh Mbacke Lo di taawam nafaana laa yal na yàlla saral ay yaxam ci suuf moo ko yore di ko màggal ànd ak taalibe yi ak rakk yi ak doom yi ak wóllër yi ak ñëpp di ko màggal ba suñ jonti ji kenn ku si nekk nag dana wàcc sëñ bi nag wàcc na mission la fi amoon mission ba dem jeex na dem na yal na yàlla sara ay yaxam suuf ko kan moo ko dese sëriñ Fallu Lo mi ngi nii fekk goog ay rakkam ñu baax ñu yiw ñu maandu bis bi nag ñun ñi nga xam ne bi ñoo doonoon dem ma ba taalibi sëñ Cheikh Lo ñu ngi nii dem ma teew dem tey ci kanam dem ma doom yi ak ñëpp di woo nag monsieur le maire Demba Diouf di woo waa Ngaabu gépp di woo waa Desangu di woo waa Tayba di woo Njaaw Njëlëfeen di woo waa Darneem di woo dema waa Ngay waa Cinc waa Dala Xuru Mbàkke diigaan saate aafe dëkk bu rëy bawuñu kenn bawuñu fenn woo nañ ñëpp ku bëgg yokk ku bëgg am ku bëgg wér woo nañ la bawuñu ma sàmba bawuñu ma demba ni ko suñ ba daan defee nag ak lu mu ko waxee noonu dong la képp koo xam ne da ngay teeru say gan di teeru say dëkkandoo di teeru ñëpp nañ génn néeg yi bale ba mu set wet ñu lal yi defaraat ba mu baax gan bu dikkee da nga koy teral ko gunge ko xelam dal boo ëllëgee de mu bu sa waree des dana des asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.